kon ñu wéyal liggéey bi ak tout tànk yi nga xam ni bisu màggal gu nekk rek ñoom it dañ leen di boole ci màggal gi ndax wax dëgg yàlla daara ji leen a bàyyi xel lool ñoo nar a doon magi ëllëg yàlla na leen suñu borom may gudd fan ak wér ba ñu fekkee ko ak ñoom mu doon daara joo xamante ni dañuy tàggat gone yi ci alxuraan loolu nag ci biir daayira Touba Lion la bokk bu fekkee daayira Touba Lion mooy daayira bi lii mooy daara ji kon xale yi nga xam ni ay tout tànk lañ ci waa daara ji potentiel ak ressources humaines bi nekk ci daara ji moo leen di jàngalaat alxuraan di leen tàggat ci seen wàllu diine ngir bu ñu màggee li ñuy gis ci daara ji mag ñi di ko def ñoom ñu mën ko defal seen bopp nekk Europe teewut a xam sa diine nekk Europe doon tout tànk teewut a man alxuraan te macha allah seeni waajur seeni ustaaz ak it ñoom lu ñu doon ay tout tànk ñu ngi ci def la ñu man mu doon liggéey bu yàgg boo xamante ni daanaka ñun bi ñuy ñëw ci daara ji fekk nañ ko fi ay ati ay nit daan ko taxawu mu dem sax ba beneen génération ci wàllu ustaas yi ñëw di ko taxawu saa su nekk ñuy gis liggéey bi ni muy gënee am qualité et à travers màggal gi aussi tamit prestation yi def ku yàgg a teewe ci màggal gi fii ci barab bi nii miin nga bu baax a baax prestation xale yi kon xam naa dañuy jox sëñ Abibu rek bu ko defee moom mu wéyal jataay bi mel ni tey jataay bi ñaari pàcc la daanaka ñu gën a féete ndax dinañ tari alxuraan mais ñi gën a féete mag xam naa dañ leen di defal benn genre jeu quiz boo xamante ni ay question luy jëm ci wàllu diineek yooyu noonu kon xam naa ren loolu mooy innovation bi incha allah sëñ Abib yaag sëñ Moustapha Bachirou bismillah bismillah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ñoo ngi nuyu mbokk jullit yëpp di nuyu mbokk taalibe yi di leen ndokkeelaat bu baax a baax ci bis bi comme ni ñu ko amee mbégte di ko ànd ak yéen at bu jot ñu ngi feddali suñu mbégte ci bis bi tey ñaan suñ boroom li ñu fi dajale bisu tey bi incha allah suñ boroom nangul ñu ko muy ak cant goo xam ne suñu sëriñ Cheikhul Khadim moo ñu digal ñu cantale ko boroomam ci cant goo xam ne moom lottu na ca donte ne ñun tamit lott nañ ci kon bu loolu weesoo incha allah comme ni ko suñ waa daan waxee léegi ñëwaat nañ tey ànd ak daara Touba Lion nga xam ne dañuy amal ay cours ci wàllum alquran waaye tamit ci wàllum science islamique yi di fa yar xale yi tamit nga xam ne tey dañoo ñëw ak xale yi nga xam ne ñoom dañuy tari alquran ak ñoo xam ne ñoom tey danañ leen natt tuuti rek ci wàllum science islamique yi xool ba xam ndax li ñuy yaxantu ak ñoom dimanche bu jot ndax am na luñ ci jàpp ñu ñaan nag ñu teewlu leen bu baax ndax ñoom dañuy xaw a gaaw a panique ak yu mel noonu ñu teewlu leen incha allah ndax ay jàmbaar lañ xam naa maa ngi ànd ak liggéey bi incha allah suñ mbokk Moustapha Bachir ak Serigne Abdou Sarr ak Serigne Cheikh Fall kon xam naa dañuy tàmbale ak soxna Mati Diouf bu ko defee moom mu nuyu mbooloo mi daal leen di tatagal. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa sallim. Chers frères, chères sœurs, chers invités, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. En ce 18 Safar, jour du grand Magal de Touba, nous commémorons la victoire spirituelle de Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul, fondateur de la confrérie mouride. Qui est Cheikh Ahmadou Bamba? Né en 1954 à Mbacké Baol, Cheikh Ahmadou Bamba a consacré sa vie à l'adoration d'Allah, à l'amour du prophète Mohammed et à l'enseignement de l'islam. Ses armes étaient le savoir, le travail, le zikr et la patience. Il fonda Touba en 1887 comme cité dédiée à la foi et à la paix. Son enseignement repose sur 3 piliers. La connaissance. Pour lui, ignorer sa religion, c'est s'exposer à l'égarement. La connaissance est donc une obligation pour tout croyant.
Le travail, comme il l'enseignait, le travail honnête est une forme d'adoration lorsqu'il est accompli pour plaire à Allah. La soumission envers le prophète, son titre même l'exprime, Hadim Rasoul, le serviteur du messager. Toute sa vie fut consacrée à l'amour et au service du prophète. Ces Hassidas témoignent de cet attachement profond. Que nous enseigne le 18 Safar? Le 18 Safar 1895, convoqué par l'administration coloniale française, le cheikh subit des pressions et menaces pour abandonner sa mission spirituelle. Il répondit avec sagesse et patience. Cette épreuve devint donc une victoire spirituelle qui renforcera son rayonnement malgré son exil en Mauritanie puis au Gabon. Le grand Magal de Touba n'est donc pas un jour de deuil, mais un jour de reconnaissance envers Allah pour cette victoire. Cette journée nous rappelle 3 valeurs essentielles: al-sabr, la patience face aux épreuves, at-tawakkul, la confiance totale en Allah, et al-hidma, le service du Dieu, du prophète, sallallahu alayhi wa sallam, et de la communauté. Aujourd'hui, les mourides du monde entier se réunissent pour lire des chassidas, prier, partager et renouveler leur engagement à apprendre, travailler avec sincérité, servir leur communauté et renforcer leur foi. Le plus précieux héritage de Cheikh Ahmadou Bamba demeure la foi, le travail et la dignité. Son exemple nous enseigne que les épreuves peuvent devenir des victoires lorsqu'elles sont affrontées avec patience, confiance en Allah et fidélité à ses principes. Qu'Allah nous accorde de suivre l'exemple de Cheikh Ahmadou Bamba, qu'il accepte nos prières, invocations et œuvres en ce jour béni. Macha Allah jërëjëf soxna Mati xam naa kon dañuy wéyal liggéey bi incha allah ci xale yi nga xam ne ñooy tari kon sama wàllu ndeyjoor damay woo soxna Bintu Ñang mu ñëw tari ñu ay quelques aaya. Allez, viens ici. Lève-toi. Assalamu alaikum, je m'appelle Bintou. Aujourd'hui, je vais réciter Suratul Ikhlas. Suratul Ikhlas. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Masha'Allah. Jërëjëf soxna Bintou. J'appelle Baye Ñak Diouf. Tarkal. Assalamu alaikum, je m'appelle Banya Koudiouf et je vais réciter Suratul Nasri. Suratul Nasri, A'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim. Iza jaa nasrullahi wal fath, ra'aitan nas yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Masha'Allah. Barakallah fik Baye Ñak. Je passe à Omar Diallo. Mais je pense qu'il n'est pas là. Non, il n'est pas encore là. Sokhna Fatou Gueye. Allez, viens là. Assalamu alaikum, je m'appelle Fatou Gueye et aujourd'hui je vais réciter Suratul Bayyina. Bismillahirrahmanirrahim. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة
إلا الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنه ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه. macha allah yàlla na suñu borom barkeel te def ko mu doon mag bu barkeel incha allah. Omar Dieye bismillah. Assalamu alaikum, je m'appelle Omar et je vais vous réciter Suratul Balad. Bismillahirrahmanirrahim. La uqsimu bihazal balad wa anta hilum bihazal balad wa walidin wa ma walad laqad khalaqna al-insana fi kabad ayahsabu an la yaqdiru alayhi ahad yaqulu ahlaktu malan lubadan ayahsabu an lam yarahu ahad ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين ولك تحمل عقبا وما أدراك ما عقبا فك عقبا أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة والذين كفروا بآياتنا أصحاب المشأمة. ما شاء الله بارك الله فيك يا Omar Dieye. Soukeyna Biteye qui va nous réciter Sourate Shamsi. Assalamu alaikum, je m'appelle Soukaina Biteye et je vais réciter Suratul Shamsi. Suratul Shamsi, A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa shamsi wa duhaha wal kamari iza talaha wan nahari iza jallaha wal layli iza yahshaha was samai wa ma banaha والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال له رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. ما شاء الله. dafa mel ni soxna yi am na yóbbante bu jëm ci yéen de saalu soxna yi yóbbante teewlu ngeen teewlu ngeen déglu gone yi waaw ku ci dégluwut nag moom bu sa tout tànk tàbbee ci daara ji ba war a tari buñ dee coow bu mu la metti ña seeni gone di tari moom xam naa ne ña ngay teewlu moom ña ca des nañ solidaire ak ñoom léegi image bi ñu wane ni ci écran bi tamit ñiy gaare fii nii bu fekkee bëgguñoo ñàkk seen oto yi nañ dem jël ko waaw boobu ba léegi ñi ngi patienté de te jàpp naa ne fourrière mën na cee am yoon boo may tuut bu ñu xoolee écran bi yaakaar naa dinañ xàmmee seeni oto dem gaaw balaa ci kanamu entreprise jàmbur lañ gaare mi ngi nii leer nañ waaw baax na biir saaru góor yàlla it nee na ñi nga xamante ni ñoo nekk ci parti Infocom bi nii ñoom it bu ñu mënee wàññi coow li dal ndax day mel ni fi ne moom ñëpp déglu nañ kenn bu waxee rek ñëpp dégg ko kon nañ muñ ndànk rek xale yi daal di àggale alxuraan ji ñuy tari sëñ Habib bismillah. ok jërëjëf xam naa ñu woyal ak Serigne Babacar Ndione mu tari ñu suuratul Buruj incha allah.
Assalamu alaikum, je m'appelle Babakar. Je vais vous réciter la sourate Buruj. والسماء ذات البروج واليوم الموعود والشاهد ومشهود قتل أصحاب الأخدود النار ذات وقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد الذي له ملك السماوات والأرض والله لكل شيء شهيد إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب حريق إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير إن بطش ربك لشديد إنه هو يبدئ ويعيد وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد فعل لما يريد هل أتاك حديث الجنود فرعون وثمود بل الذين كفروا في تكذيب والله من ورائهم محيط بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ. macha allah jërëjëf sëñ Babacar ñu jàll ak kon Oumar Diallo mu war ñoo taril suratul kafirun bismillah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Je vais vous réciter la sourate Kafirun. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سورة الكافرون بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. macha allah jërëjëf Serigne Oumar pardon kon ma jàll si Ahmadouna Faye bismillah. Bonjour, je m'appelle Ahmadouna Faye. Je vais continuer à Inna lil Muttaqina Mafaza. Bismillahirrahmanirrahim. Inna lil Muttaqina Mafaza. Khada'iqa wa ahnaba. Wa kawaiba atraba. Wa ka'san dihaqa. لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا يوم يقول الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال ثوابا ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. macha allah jërëjëf Ahmadouna macha allah tari bi neex na lool xam naa ñu jàll si soxna Maymuna Ñang mu war ñoo taril suratul qiyama. Salam alaikum, je m'appelle Maïmouna Nyang et je vais vous réciter Suratul Qiyamah jusqu'au verset 18. أعوذ من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة أيحسب الإنسان على أن نجمع عظامه بلى قادرين على أن نسوي بنانه بل يريد الإنسان ليفجر أمامه
أيسأل أيان يوم القيامة فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر كلا لا وزر إلى ربك يومئذ المستقر ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر بل الإنسان على نفسه بصيرا ولو ألقى معاذيرا لتحرك به لسانك لتعجل به إنا إلينا جمعه وقرآنا فإذا قرأناه فتبع قرآنا. macha allah jërëjëf soxna May fa ida qara'naahu fattabi' qur'ana. xam naa ñu jàll ak Serigne Ibrahima Mbaye mu war ñoo tari suratul Muzammil. Assalamu alaikum, je m'appelle Ibrahima, je vais citer la sourate Al-Muzammil. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك والله يخاجر الليل والنهار علم أن لن تحصوه فتاب عليكم فقرأوا ما تيسر من القرآن علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فقرأوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا أجرا وأعظم أجرا واستغفر الله إن الله غفور رحيم. jërëjëf sëñ Ibrahim xam naa ñu jàll ci maam Ami Diouf bismillah war ñoo tari suratu Tariq. asalaamaaleykum maa ngi tudd Maam Ami Diouf tey dama leen di tari suratul Tariq bismillahi rahmani rahim والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب إن كل نفس لما عليها حافظ فلينظر الإنسان مما خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب إنه على رجعه لقادر يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع إنه لقول فصل وما هو بالهزل إنه يكيدون كيدا وأكيد كيدا فمهل الكافرين أمهلهم رويدا. macha allah jërëjëf soxna ma Ami ñu woo kon Moustapha Diouf mu nekk avant dernier war ñoo taril suratul Ma'arij. Assalamu alaikum, je m'appelle Moustapha Diouf et aujourd'hui je vais vous réciter Souratul Ma'arij. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sa'ala sa'ilun bi'azabin waqi' lil kafirina laysa lahu dafi' minal lahizil ma'arij. Ta'rujul malaikatu war-ruhu ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sanat fasbir sabran jamila إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا يوم تكون السماء كالمهل وتكون الجبال كالعهن ولا يسأل حميم حميما يبصرونهم يود المجرمون لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه وصاحبته وأخيه فاصلته التي تؤويه ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه كلا إنها لزعة للشوى تدعو من أدبر وتولى وجمع فأوعى إن الإنسان خلق هلوعا إذا مسه الشر جزوعا وإذا مسه الخير منوعا إلى المصلين. macha allah jërëjëf sëñ Moustapha kon ñu woo Cheikhouna Gaye mu tari ñu suuratu Nuux mu nekk ki mujjee tari ci xale yi incha allah. Assalamu alaikum, je m'appelle Cheikhouna Gaye et je vais réciter Sourate Nuh et je vais commencer du verset 16.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وجعل القمر فيهن نورا وجعل الشمس سراجا والله أنبتكم من الأرض نباتا ثم يعيدكم فيها ويخرجكم إخراجا والله جعل لكم الأرض بساطا لتسلكوا منها سبلا فجاجا قال نوح رب إنهم عصوني واتبعوا من لم يزده ماله وولده إلا خسارا ومكروا مكرا كبارا وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواع ولا يغث ويعوق ونسرا وقد أضلوا كثيرا ولا تزد الظالمين إلا ضلالا مما خطيئاتهم أغرقوا فأدخلوا نارا فلم يجدوا لهم من دون الله أنصارا وقال نوح رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات ولا تزد الظالمين إلا تبارا. ما شاء الله. barkeel jërëjëf suñu Cheikh na kon ñoo nekkoon xale yi waroon a tari xam naa ñu ñaan rek ngeen tàccuwaat leen bu baax rek ay jàmbaar lañ bismillah si musba asalaamaaleykum mbokk taalibe bi ñu ngi leen di ziyaaraat bu baax a baax kon xam naa dañuy wéer rek fi nga xamante ni foofu la sëriñ Habibu daaneele di ko santaal bu baax a baax ci taxawaay bi nga xamante ni moom la taxaw ci xale yi ak prestation bi nga xamante ni macha allah am na tawfeex lool. kon ñaareelu pàcc ci prestation bi dañ ko fas yéenee jëmale ci ab kiis boo xamante ni ay question réponse lay doon yoo xamante ni ñaari équipe ñooy jongante ñu fas yéenee leen a laaj ay question ci li nga xamante ni mooy islam nga xamante ni fondement islam liñ ci war a xam yépp dañ leen ko laaj. waaye tamit laaj leen ay question ci li nga xamante ni mooy culture mouridisme donc xam naa ni noonu lañ ko fas yéenee defee question yi ci loolu lay porté bu ko defee dinañ am présentatrice boo xamante ni moom moo leen laaj question yi muy Mati Diouf waaye tamit dinañ am jury boo xamante ni Serigne Cheikh Fall ak it Serigne Abdou Sarr ñoo koy constitué nga xamante ni ñoom ñooy valider les réponses kon bu ko defee dañuy jox Mati rek boo defee mu tàmbali consigne yi ak xale yi. Oui. Oh non, c'est gênant.
Alors, Vous pouvez leur dire de faire moins de bruit, genre d'écouter tout ça. Oui, mais ça, on va le faire en commençant. Kon bu ko defee ñu ñaan mbooloo mi yëpp ñu teewlu bu baax a baax bu ko defee ñëpp teewlu rek may ñu àggale incha allah rabbi Mati bismillah. alors pour ce quiz, il y aura 2 équipes de 3 joueurs. L'équipe A, c'est à ma gauche, Mamdiara Niang, Falilou Diouf et Ella Chiam. Et l'équipe B, Mamdiara Wad, Mohamed Diouf et Ibrahim Dione. Il y aura aussi le jury qui est composé des Oustas, Céline Cherfal, Abdoussar et Mustapha Bachir Diouf. Pour ce quiz, chaque équipe aura le droit à 6 questions. Ils disposeront de 30 secondes pour se concerter et répondre. Et une bonne réponse est égale à 1 point et l'équipe qui a le plus de bonnes réponses sera déclarée vainqueur. Bonne chance à toutes les équipes. Pour l'équipe A, première question. Quelles sont les 3 grandes parties de notre religion? Vous avez 30 secondes. C'est bon? Al-Islam, Al-Ihsan et Al-Iman. On va regarder le jury. Donc la réponse est correcte. Donc les 3 grandes parties de notre religion sont Al-Islam, Al-Iman et Al-Ihsan. Deuxième question. Qu'est-ce que l'islam et quels sont ses 5 piliers? Vous avez 30 secondes. C'est bon? L'islam consiste à adorer Allah et pratiquer les 5 piliers de l'islam. La prière, as-salat, l'attestation de foi, al-shahad, l'aumône légale, az-zakat, le pèlerinage, al-hajj, et le mois du Ramadan, le saum. On va regarder le jury. Donc la réponse est correcte. Donc l'islam consiste à adorer Allah et à pratiquer les 5 piliers de l'islam, à savoir l'attestation de foi, la shahada, la prière, l'aumône légale, le jeûne du mois de Ramadan et le pèlerinage à la Mecque qu'on appelle Hajj. Question numéro 3. Citez les 4 grands califes ayant succédé le prophète. C'est bon? C'est Abou Bakr, Ousmane, Omar et Ali. Oui, donc les 4 califes qui ont succédé au prophète sont Abou Bakr, Omar, Ousmane et Ali. Donc la réponse est valide. Par quelle prosternation de réparation, non, par quelle prosternation répartons un oubli dans la prière, Qabla ou Barda Salam? C'est bon? Qabla Salam. C'est juste, c'était Qabla Salam. Numéro 5. Où et quand est né Cheikh Ahmadou Bamba? C'est bon?
Cheikh Ahmadou Bamba est né à Mbacké Mbaol en 1853 au Sénégal. C'est correct. Réponse 6, non, question 6. Qui est l'actuel calife général des Mourides? C'est Serigne Mountakha Mbacké. Et c'est une réponse correcte. L'équipe A a donc obtenu un score de 6 sur 6. Et on va maintenant passer à l'équipe B. Question numéro 1. Qu'est-ce que Al-Iman? Concertez-vous, vous avez 30 secondes. C'est bon? L'iman, c'est la foi et ça consiste à croire en Allah, en ses anges, en ses livres, en ses messagers, au jour du jugement dernier et au destin, qu'il soit bon ou qu'il soit mauvais. Réponse correcte. Question numéro 2. Qu'est-ce que Al-Ihsan? Vous êtes sûr? Al-Ihsan consiste à adorer Allah comme si tu le voyais, même si tu ne le vois pas, lui il te voit. C'est une réponse correcte. Réponse, question 3. Qui fut le premier muezzin de l'islam? C'est Bilal. C'est juste. Question numéro 4. Quels sont les deux grands groupes de compagnons du prophète? Il y a les Muhajiroun et les Ansar. Les Muhajiroun, c'est ceux qui ont accompagné le prophète pendant l'hégire. Et les Ansar, c'est les habitants de Médine qui les ont recueillis. C'est juste. Que célèbre-t-on le 18 Safar? Le 18 Safar, on célèbre la victoire de Cheikh Ahmadou Bamba en 1895 et qui est son départ en exil sous l'autorité coloniale française. C'est juste. Dernière question. Qui sont les fils de Cheikh Ahmadou Bamba lui ayant succédé au khalifa? Vous avez 30 secondes. Hein. C'est bon? Les fils de Cheikh Ahmadou Bamba qui lui ont succédé au khalifa, c'est Serigne Mohamedou Moustapha Mbacké, Serigne Fallou Mbacké, Serigne Abdou Ahad Mbacké, Serigne Abdou Ahad Mbacké et Serigne Saliou Mbacké. On a une parfaite égalité entre les deux équipes. Du coup, bah... Ah non, faut un gagnant. Non. Il y a encore des questions. Pour l'équipe A, j'ai encore une question. Dans quelle ville a lieu le Hajj? À la Mecque. C'est juste. Équipe B, dans quelle ville a lieu le Magal? À Touba au Sénégal. C'est pas moi qui a fait les questions. Équipe A, j'ai rajouté une raka à ma prière. Quelle prosternation dois-je faire? J'ai rajouté. Ba'da salam.
C'est encore juste. Équipe B, quel est le nombre de sourates dans le Coran? Il y a 114 sourates dans le Coran. C'est juste. Bon, là, c'est question en or. L'équipe qui donnera la réponse en premier sera déclarée vainqueur. Faut lever la main, faut lever la main, faut lever la main. Quelle eau peut servir à faire tes ablutions? A, purifiante. B, pure. Non, A, pure. B, purifiante. C, impure. C'est qui? C'est qui? Non, pas du tout. Si, c'est une question. Pas du tout. Je sais pas. Tu fous. C'est l'équipe A. C'est quoi? Purifiante. C'est juste. L'équipe A a gagné. C'est bon. Les enfants, bravo, vous avez tous gagné. Ça se voit que vous maîtrisez parfaitement ce que vous apprenez dans la Dara et c'est vraiment important. C'est un match qui a été âprement disputé et à la fin, on a été obligé vraiment de vous départager. Donc, merci beaucoup et bravo à tout le monde. Salam alaikum. على دوام وصحبه وسلم يا رب صل في الوقود على الفصيح ذي السكوت وآله ذوي القنوت وصحبه وسلم يا رب صل في النهار على النبي فخر النزار وآله ذوي الفخار وصحبه وسلم يا رب صل في الصباح على النبي ذي الصلاح وآله ذوي الفلاح وصحبه وسلم صل وسلم في المساء والليل يا من قد ساء على رئيس الرؤساء خير البرايا سلمي يا رب صل بسلام على النبي في دوام والآل والصحب الكرام واقبل به منتظمي صل على ليث شفا بيوم بدر إذ وفا مع الصحاب الحنفاء بعهده المعظم سلم على بدر جلا دجى القلوب وعلى ذوي المقامات العلا وحزبه وعزم قد قام خير البشر وسط خيار الزمر إلى ذوي التكبر كالبدر وسط أنجم يوما به اشتد النضال يوما به اشتد القتال يوم تعارف الرجال يوم الرضا والوجم وذلك اليوم فلاح لذي اهتداء ورباح لذي ارتقاء وصلاح لكل شخص مسلم بسم الله. Assalamu alaikum. Pour terminer, nous les élèves du Dara Touba Lyon tenons à exprimer notre profonde gratitude envers notre corps professoral qui ne ménage aucun effort pour venir chaque dimanche nous enseigner le Saint-Coran, les valeurs de l'islam et les pratiques culturelles que tout bon musulman doit connaître et mettre en pratique dans sa vie. Nous adressons également nos sincères remerciements à nos parents pour leur accompagnement afin de nous permettre de suivre cet enseignement dans les meilleures conditions. Nous prions Allah le Très-Haut de vous accorder à tous une longue vie, une excellente santé et sa bénédiction. Qu'il fasse de nous des musulmans sincères, attachés au Coran et à la sunna du prophète, sallallahu alayhi wa sallam. Je vous remercie de votre attention. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.